wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax ñëwaat nañ fii ci formation ci wolof kaay leen ñu jàng formation ci wolof tey ñu ñëwal leen ci sunu application bii nga xam ne nii yaakaar naa ne jamono yi ci ginnaaw indiloon nañ leen ko muy application Sawane Sénégal Sawane Sénégal ay doomi sénégalais ñoo ko liggéey ñu bëgg nag képp koo xam ne danga koo soxla rek lien bi ñu envoyé la ko li ci nekk ci ay njariñ nag bari na xam naa dañ leen ci indi yenn option yi rek wan leen ko 12 options la voilà Sawane a ngi nii Sawane ñun ñoo ko créé waaw sénégalais yi ñoo créé lii mu nekk lu am solo nag waaw moo nekk ni Sawane waaw bu ko defee nag voilà li ngeen ñuy jàppale mooy ngeen téléchargé ko bu ko defee tamit ngeen xam ne adduna bi avant général sénégalais yaa ngi jéem ñu ngi góorgóorlu saa su nekk mais application bi tey buñ doon xaar ay moyens duñ ko defar pourtant nag application bu am njariñ la application bi yéen ñi nga xam ne ni yéenay client yi yéen a mën a jàppale lii nga xam ne ni moo di application bi parce que tamit Play Store boobu noonu dama koy yàgg di wax ni mooy marché mondial bi nag yaakaar naan kenn ku ci nekk am nga fa sa marchandise réew yi fasantiku yi nekk ci àdduna bi yépp yaakaar naa ne ku fa dem da ngay jënd ndax bala ngay jënd nan ngay jëndee connexion ngay am dem télécharger application ba ngay wër application bi américain yi ñoo ko liggéey boo fa demee da nga ko xam application yi européen yi liggéey boo fa demee da nga ko xam application yi nga xam ne africain yi ko liggéey boo fa demee da nga ko xam lu ci mel ne Sénégal yi boo fa demee ci marché mondial bi di Play Store bi da ngay xam sénégalais yi application yi ñu liggéey da nga koy xam voilà mais ni ngeen di consommer nag marchandise yi jàmbur yooyu noonu tey di leen jàppale te xamuñu leen te xamuleen leen noonu ngeen war a def dëgg la damay dégg nit ñi naan application moom bu amee njariñ rek nit ñi jël ko pourtant pour mu am njariñ nag yéen ay tax mu am njariñ parce que yéen a ko war di jël parce que yii yëpp tey jii application yi yëpp am njariñ Play Store application bu fa nekk rek am na njariñ xanaa nit ñi jël ko war ñu bañ koo jël voilà kon nag yaakaar naa ne war nañoo gën a nag jàppantewaat gën a soppantewaat gën a bëggantewaat bu baax a baax gën a nag liggéey ci xam-xam surtout nag technologie bi voilà parce que technologie bi ci la lépp di xew parce que tey application bi benn application la boo xam ne li ci nekk am na solo trop bu dee ci wàllu transport da nga ko fiy fekk bu dee ci wàllu télévision yi nga xam ne résumé sport yeeg yaa ma gën a xam information yooyu da nga ko fi fekk bu dee lu jëm ci wàllu restaurant da nga ko fiy fekk bu dee lu jëm ci wàllu jakarta yi surtout jakarta yi ñi nga xam dañuy xam ay jakarta lañ yor ay jakarta lañ yor ay jakarta lañ yor ay jakarta lañ yor di xam nga voilà ba fii ngay ñëw bu ko defee fii ngay ñëw fii nii ci waaw da ngay ñëw fii wala ci téere bi nii bu ko defee foofu option la boo xam ne option bu am solo la heure boo duggee ci application bi nga cliquer voilà boo cliquer gis nga ko présentation bi xale njàngum xale yi moom mooy njëkk a gis voilà maanaam nga ñëw fii nag numéro téléphone yaa ngi fi am na yeneen yoo xam ne mën nañ ko cee def voilà nga ñëwaat fii boo ñëwee nga ñëw kii dafa bari Touba nga ñëw Touba boo ñëwee Touba ay Ziguinchor xam nga ay Kolda ay Louga voilà yooyu yëpp ay effet la yoo xam ne ni nit ñi buñ ko soxlaa mën nañ fii ñëw saa su nekk lu ñu fa bëgg dañ ko am ñu ñëw fii ci Touba bi fii dañ fiy denc gis nga téere yi maanaam librairie xidma buñ ko waxee maanaam fii lépp loo fi bëgg a denc lu mën nga ko fee denc heure boo ko soxlaa boo duggee ci application bi da nga ko fi fekkaat même sa téléphone bu réeree laa wax de fekkoon yow application bi xam nga ko soo demee téléchargé ko boo ñëwaatee fi da nga ko fi fekk xam nga loolu lu am solo la voilà parce que dencoon nga fi say document voilà loolu nag nan nga koy defee da ngay ñuy coordonné boo nu coordonné bu ko defee bu ñu déggantee yow bu ñu waxtaanee ba juboo rek bu ko defee ñu dugal fi sa loo fi bëgg a dugal da nga ko fi dugal denc ko fi voilà bu dee lu jëm ci wàllu jakarta yi tamit ñu xam ne jakarta yi ñi nga xam ne dañuy am ay numéro di ko perte seen téléphone réer ñu perte ko wala téléphone bi wadd wala lu mën a am daal voilà c'est fekk ñoom it téléchargé woon nañ fii voilà téléchargé woon nañ lii di application bi
dañuy mën a xam nga mën a jël seeni coordonnées ñu dugalal leen ko fii. voilà pour ñu jot leen day yomb ndax application bi mën na la guider ndax bu fekkee numéro téléphone yëpp comme da ngay ragal ne maanaam numéro téléphone yi mën nga koo perte yooyu noonu boo ko amee mën nga koo dugal fii. mën nga koo dugal fii ci fii nga xam ne ni mooy info bi bu ko defee mu rangé wu nii quoi voilà su ko defee mën na ñëw fii voilà waaw. en tout cas daal nekk na application boo xam ne application bu am solo la gaaw leen ngeen téléchargé ko jàppale seeni doomi réew. voilà application bi nag application moom heure bu ñu ko defaree déjà bu doxee ba ci kanam bu ko nit ñi soxlaa dañuy laaj ay mise à jour yooyu ñu koy mise à jour nag mooy tax muy gën a améliorer ñu ci indiwaat yeneen yoo xam ne xam nga day gën a efficace nit ñi di ko gën a xam nit ñi di ko gën a bëgg. voilà xam naa ne daal li ngeen ñuy jàppale mooy ngeen téléchargé ko mu nekk ci seeni téléphone. voilà bari na ay accès yu ci nekk yu bari yoo xam ne dinañ leen ko indi ndax 12 options yooyu yëpp incha allahu rabbi benn bu ci nekk dinañ leen indil wax leen njariñ li. voilà jëm ci wàll xam nga restaurant tamit gisoo restaurant ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu restaurant. voilà maanaam seen client yooyu tamit. voilà parce que leen lu ci nekk rek maanaam activité bu ci nekk rek am na fi boo xam ne maanaam soxla nga bu dee jëm ci wàllu transport chauffeur yi. waaw kaar yu kaar yeeg yooyu noonu pour xam nga dem ak dikk ak yooyu noonu. voilà ak téeri couture bari na laal ak li nga xam ne wàllu santé yeeg yooyu noonu non nekk na loo xam ne lu am solo la. voilà kon daal lii lañ leen indiloon tey jii ci seen formation ci wolof. gaaw leen ngeen dem télécharger Sawane Sénégal wala Sawane bu ko defee rek ngeen daati voilà am ko ci seeni téléphone. marché mondial bi daal la ngi noonu gars yi daal la ngi góorgóorlu. voilà ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar.